kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. ci la ngeen jëf yi baar dëgg moom la l'observateur tuddee li xew démb ca Yaraax ubbil yéene kay bi juróom-ñaari wuyu ñoo sol seeni kagul gàdd seeni arme blanche maanaam ay jaase ki paak yore seeni cocktail molotov dogaale benn minibus tata bu yeboon ay nit sànni ca cocktail molotov bis ba tàkk client yi ne woon ci minibus tata ba ñaar ci ñoom faatu nañu ca ñaar ñooñu ñëpp ay jigéen lañu ñoom ak bis bi ñoo àndandoo lakk ba jeex tàkk am na ñu bëri ñu ca jëlee gaañu-gaañu waa ji doon dawal minibus tata bi di Abdoulaye Diop mi ngi nittali ci l'observateur na mbiree demee dem na bay xam ne yëf yi dafa meloon ne film ci moom Soleil national lañu ab minibus tata la ay samba boy songu démb ca Yaraax magasin sànni koy cocktail molotov bis ba tàkk ñaari nit faatu ca lu mat juróomi nit jële cee gaañu-gaañu ministre intérieur di Antoine Félix Diome ma demoon démb ca fa yëf ya xewe mi ngi wax ci Soleil national ne li am amul neneen nuñ ko mën a tuddee lu dul jëfi terroriste te ñi ko def nañu xam ne fu ñu mën di nekk dinañu leen wër ba gis leen lu xarti leen def ci ñoom li war réew mi quotidien bi ne ci xëtamu njëkk terrorisme ca Yaraax enquête dina kay tuddee ko fitna ju jéggi dayo Les Échos nañu ab attentat terroriste moo am ci xolu Ndakaaru ñaari nit ya ca faatu la Sénégal mi ngi ñuy fàttali ne ñaar ñëpp ay jigéen lañu mi ngi ñuy wax it ne loraange yi yamu rekk ci ñi ci faatu ndax am na yeneen juróomi nit yu ca jële ay gaañu-gaañu juróom-ñaar yi wëyu yi soloon seeni kagul songoon minibus tata bi ak seeni cocktail molotov ba ñu ca pare yéenekaay bi nee nañu dañoo agressé ñëwoon ca tata ba nangu seeni téléphone portable ak seeni sac li xew démb ca Yaraax Vox Populi nee nañu romb na jëfi baar Le Quotidien ne ko moom kay xàmmee siiwu ko ak bomb ba kalaate watab tata bi ñu taal démb ca Yaraax Le Quotidien mi ngi ñuy fàttali ne mooy ligne 65 bi doon daw diggante Kounoune ak Colobane Walf Quotidien gis ne lii ram bu yeggee ca ñag ba du baax li ñu gis démb ca Yaraax musiba mbaa ba kumbala ci réew mi waa parti réew mi ak bureau politique bu parti Pastef Vox Populi nee nañu bi ñu yëgee li xew ku ci nekk ci ñoom def na communiqué di ko ñaawlu ñenn ca ñoom di waa parti Pastef seen leader bi di Ousmane Sonko l'observateur xëy na di ñu xibaar ni mu dundee waxtam yu njëkk ca kaso bu suy bi xotaan ba ñu ko dugal ba mu yeggee ca kaso ba yéenekaay bi nee nañu prisonnier yam fa fekk ñoom ñëpp génnoon teeru ko ne ab héros ca quartier Abré yéenekaay bi nee nañu fa lañ ko dugal bien yi nga xam ne moom la Pastef am l'observateur mi ngi ñuy wax ne état bi tàmbali na cee teg loxo mi ngi leen di saisir Les Échos mel ne ku koy dëggal ci xëtamu njëkk nee nañu ginnaaw bi état bi defee décret tas parti Pastef léegi nag mi ngi wër di tëj permanence yi parti bi ubbi woon ci réew mi libération nañu ginnaaw bi ñu mandat dépôt Ousmane Sonko arrestation yi ci biir parti Pastef mu ngay gën di takkarnaase nemmeeku nañu it ay manifestation ci réew mi maire bu Parcelles Assainies di Jamil Sané libération nee nañu ma nga ñu garde à vue ndax tuumay appel à l'insurrection maire bu Patte d'Oie di Maïmouna Dièye ñu convoqué ko tey jii ca division investigation criminelle kii di Pape Alé Niang libération mi ngi ñuy wax ne mandat dépôt nañu ko démb docteur Toussaint Manga am retour de parquet moom ak Ben Taleb Sow ak Adi Sène source waa nañu Jamil Sané maire bu Parcelles Assainies Ousmane Diop Pastef Mbour Maïmouna Dièye maire bu Patte d'Oie ak Fatima Zahra Wagué bu Pastef Tamba ñoo ngi ciw yoon ngir fekki seen leader Ousmane Sonko ca kaso ba journal Témoin xëy ci dikk moom it ak ñun mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bi ñu yóbbu Ousmane Sonko kaso raafale gi ñuy raafale ñooñam yi di Pastefien mi ngi gën di yaatu waa Pastef it bàyyiwuñu mu sedd ndax résistance gi ñu doon wax ñoo nga ca ci xët mu njëkk La Tribune ñu jàngee ci ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi am ci réew mi gannaaw ba ñu mandat dépôt Ousmane Sonko ñoo ngi tollu léegi ci ñeenti doomi aadama ñeenti nit ñoo ci faatu ki ci mujj yéenekaay bi nee nañu benn xale bu góor la bu dëkkoon ca quartier Néma nee nañu balu fetal lañu ko dóor Sénégal njiitam di Macky Sall ak Gambie njiitam di Adama Barrow ñoom ñaari président yi ñoo ngi joxante loxo ci xët mu njëkk Soleil national yéenekaay bi dañu xamal ne démb la woon ca Banjul ci ndaje mii di 3e conseil présidentiel Sénégalo-Gambie xew-xew beneen bu xew démb ca Banjul source waa ne nañu mooy école Sénégal ba ñu fa doon inauguré école sénégalaise Tobacco Road la tudd réewum Sénégal moo ko tabax ca Gambie ak xaalis bu toll ci juróomi téeméeri millions ak ñeent fukk 540 millions président Macky Sall mi ko doon inauguré journal bi nee nañu leeral na démb ca ndajame histoire école bi ak li waral ba état bu Sénégal taxaw ci tabax ko ba mu sotti école sénégalaise Tobacco Road boobee ñu inauguré démb ca Banjul direct news li mu ci gis moo di investissement bu toll ci 540 millions ngir éducation bu Afrique ndax ci 934 élèves ya fa war a jàngee dana ci am lu toll ci fukki nationalité ak juróom-ñaar yu bokkul journal Le Mandat bokk moom it ci ñuy xëy xibaar bi ci seen xëtu njëkk li mu ca bind mooy président de la république Macky Sall félicité na ak ministre éducation di Cheikh Oumar Anne démb ca Banjul ba ñuy inauguré école ba fa Sénégal tabax Barça wala Barsaq di mbëkk mi libération nee nañu jëyee ji ma ngay wéy ci waaxi Maroc yi yëral xët mu njëkk journal bi am na ñaari gaali loo ci yu jóge woon Sénégal doon dem Espagne yu ñu fa jàpp ñene woon ca gaal ga yéenekaay bi nee nañu ñu ca bari ci ñoom ca yoon wi la ñu faatu